salaamaaleykum mbokku Sénégal voilà Korité 2023 ci seenu Layro bi l'international cortège Sonko ngeen di seen en direct voilà ñëw teewee bés bu mag bi baal lañu àgg nañ yàlla boole baal ñu fekkee déwén ren ji nekk atum naataange ak yokkute 2024 président Ousmane Sonko na gagné élection yi incha allahu rabi voilà les gars jege si nañ sur la scène de Layro bi likez partagez Lodiazal depuis Fouladou salaamaaleykum à vous Badji Bassène yaa di Tamba depuis Bordeaux salaam siyaar alhamdulilah sunu imam ju mag ji naka fi yàlla bay incha allahu rabi voilà dugg si nañ Korité 2023 ici à Ziguinchor. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah bihi lahu ma fi samawati wal ardi wa huwa al-azizul hakim. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana wa lakal hamd. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Ayyuhal mu'minun, yéen mbokk yi ci yàlla ragal yàlla ku bëgg a am yàlla wala loo def yàlla nangu ko jëf joo jëf yàlla nangu ko lislaam nee na nga ragal yàlla. yàlla wax ci alquran ne lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluha taqwa minkum. kon dama bëgg ngeen may ma ñu ànd dem ca àllaaxira fàttaliku fa tuuti ci li nga xam ne mooy mbiru ragal yàlla. ndax it santaane nañ ko ci dund gi fii ci àdduna waaye dund ga fële ci àllaaxira ragal yàlla lan lay joxe foofale. mbokk yi lislaam jàngale na ne ajjana jooju ñuy jàng te gëm ko la fa yàlla préparé lépp way ragal yàlla yi la ko préparé ñoo ko moom. kenn du fa am dara bu fekkee ragaloo yàlla. ñu ne yàlla waxal le maire ak ñi nga àndal yëpp. mbokk yi rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ghina. allahumma ahsin aqibatana fi al-umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah. la ilaha illa allah al-halimul karim. subhanallahi rabbil arshil azim. alhamdulillahi rabbil alamin. nas'aluka mujibati rahmatika wa azaima maghfiratika wal izmata min kulli zanbin wal ghanimata min kulli birrin was salamata min kulli ismin. la tada lana zanban ila ghafarta wala hamman ila farajta wala daynan ila qadayta wala maridan ila shafayta wala ayn. alhamdulilah julli nañ ci jàmm mbokk yi yéen a ko gisandoor ci seenu kan seenu Layro bi l'international. salaamaaleykum à Oulimata Tamba depuis New York City. voilà dañuy dem direction këru Sonko Lodiazal depuis Fouladou salaam ñoo ngi ñaanal patriote yi yëpp fu waay mënti nekk 2024 incha allahu rabi gëm nañ ni Sonko dina gagné ndax Macky sax moom du présenté c'est clair le message est clair. Nul ne peut exercer plus de 2 mandats consécutifs.
moom moo ko waxoon